jaa ngeen jëf sama gars yi mbégte contentement la ñu am di ànd ak yéen seen bii di Makkan Bi TV tey la ajuma yem ak fukki fan ak ñaar ci weeru janvier 2024 daleen ak jàmm ci seen résumé ak kii di Doudou Ka nee na dajale nañ 160 milliards yoo xamat nii daal lu jëm ci wàllum xëy ak liggéey daal ci lay aju. kii di Amadou Ba moom it nag ñëw ci wàllum xëy nee na nag bis buñ ko falee pour mu nekk président ci réew mi nag dana fexe maanaam ba créer chaque année 200 000 employés ci xale yi nag nekkul nee na ñooy avenir waaye nag gis nañ ne jamono ji nag seen yitte dañ leen ko war a defal. waaye nee na bis bu nekkee président tamit du def copie collé ay mbiri boppam lay indi. ba léegi ci politique ki nga xamante ni moo di docteur Abdourahmane Diouf Bougane Gueye Dany Mimi Touré ñoom nag nee nañu dañoo bëgg a doggali li nga xamante ni moo di Benno Bokk Yaakaar waaye Abdourahmane Diouf nee na mu ngi alerté ki nga xamante ni moo di Bassirou Diomaye Faye jamono ji nag ci dansé la nekk. Thierno Cissé nekkoon tamit candidat ci ñi nga xamante ni ñoo doon bëgg a laaj réew mi waaye moom moomee nag yoon mujjën koo teg loxo moom ba léegi daal day assumer li nga xamante ni def na ko di faux député yoo xamante ni ay parrainage am nañu yóbbuwoon ko ci conseil constitutionnel. parce que nee na daal rëccuwul dara ndax nee na nag lii lépp mu def ni yàlla suñu borom moo ko sant. 240 tonnes yamba lañ jàpp fële sa Mbour géej. journaliste yi ñoo takk taxawu nekk ci ginnaaw ki nga xamante ni moo di Babacar Fall di ko jàppale ak kàddu yi nga xamante ni yëkkati woon na ko fan yële di jot tamit ay menaces. fële ci Tivaouane Peulh de moom la fa xew du jàmm nee nañu daal maanaam ñi nga xamante nii daal ñooy jàngal xale yi jigéen ña bu fa musee nekkul daal ñooy ëlbatiku di yàkkataan xale yi kawteef ñu yendu jàmm.